ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a suivre chaîne bii nii di GTFDP Sénégal yéen a ngi doon dégg rumeur boobu noonu nga xamante ni mooy benn bébé boo xamante ni dañ ko retrouver mu ñàkk bakkanam ci benn saagu écolier boo xamante ni ci dañ ko suuloon ci plage Cambérène xam nga loolu yéen a ngi ko doon dégg ba tax na ñi nga xamante ni ñooy police ñu ngi doon def li nga xamante ni mooy seen enquête di wéyal seen enquête ci loolu noonu ñaawteef boobu noonu am ci fële nga xamante ni moom mooy plage Cambérène ba tax na police mu ngi wéyal enquête bi léegi nag ñoom ñoo defoon annonce selon li nga xamante ni mooy seen web ñu ne amoon nañ benn suspect yi nag benn homme boo xamante ni xaw na âge tuuti xam nga après plusieurs témoins yi nga xamante ni gars yi am nañ ko waa police nee nañ aussi gisoon nañ benn waay boo xamante ni dafa yoroon benn sac comme saagu écolier bi nga xamante ni lañ defoon xale bi suul ko ci place boobu noonu nee nañ gisoon benn waay yoroon sac ci côté place bi côté boobu noonu loolu tax na nag ba ki nga xamante ni mooy police nationale ñu ngi doon wéyal li nga xamante ni mooy seen enquête pour topp kii def affaire ñaawteef boobu noonu xamante ne xamal nañ ko ba tax na nag gars yi ñu ngi xamale ne xale boobu noonu gars yi di wax naan dañ ko découpé et cetera ne nañ loolu amul xale bi kenn découpé wu ko selon information yi nga xam ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi xale bi kenn découpé wu ko noonu lañ ko suulee benn yàqu-yàqu boo xamante ni kii na amul ci yaram maanaam noonu lañ ko defee ci saak bi suulee ko noonu fa nga xamante ne mooy ci plage du Cambérène mu nekk affaire bi ñaawteef léegi dañuy bàyyi li nga xamante ni mooy police wéyal enquête am ñu ngi leen di jaajëf bu baax ci seetaan bi ngeen